بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وحينما سأل جبريل عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم
مسلم وإن الإيمان بالقدر يقود الإنسان إلى التسليم الكامل لإرادة الله تعالى والرضا عن أمر الله عز وجل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره، حتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه. صححه الشيخ الألباني رحمه الله. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان حتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه. صححه الألباني رحمه الله. وعلى هذه العقيدة ربى صلى الله عليه وسلم أصحابه رضوان الله عليهم. قال ابن عمر رضي الله عنه: والذي نفس ابن عمر بيده لو كان لأحدهم مثل أحد ذهب ثم أنفقه في سبيل الله ما قبله الله منه حتى يؤمن بالقدر. واستدل بحديث ابن الساجد وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال لابنه: يا بني إنك لن تجد طعم الإيمان حتى تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من مات على غير هذا فليس منه. وفي رواية لأحمد: إن أول ما خلق الله القمر فقال له قلت فجاء في تلك الساعة بما هو كائن إلى يوم القيامة. وفي المسند والسنن لابن دينم قال: أتيت أبي بن كعب رضي الله عنه فقلت له: في نفسي شيء من القدر، فحدثني بشيء من القدر لعل الله يذهبه من قلبي. قال: لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو بت على غير هذا لكنت من أصحاب النار. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وحذيفة بن اليمان رضي الله عنه وزيد بن ثابت رضي الله عنه فكلهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفيه سقي الله سبحانه وتعالى يني سقي الله بلا حمد موي بور بن دي فولي يني سقي الله بلا حمد موي بوروم ليب لو اسمان سوف سيت موم ليغا خامني موم لا بور نيل تا بولم صح تا بو نيه با فاو موم ليغا خامني موي دوندال تا جاي موم ليغا خامني مو ام كاتال سي ليب دي سيني امو جاي ني كودي ورا جاي سي ليب جاو جاي جاي ñak jaamu ngay do ko mom yalla subhanahu wa ta'ala mom bi nga xamni mo wax ci téré bu tay bi di alquranul karim né amul kenn ci yeen doomu adamay wala lenn lo xamanteni ni ci kaw suuf li am yalla diko dogal ci yeen li doomu adamay lu ñu def ak ni yalla bindu loko bu yagg ci téré bu nga xamanteni ma nga fa mo lu ci ci bindu ni da ko ni bindu la lepp lo wax ci adamay bindu la lepp lo xamanteni kenn ku nekk ci yéen loolu dana ko gaar ci àddina dana ko gaar ci dundam. Ñu seen ni yéen bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam na ndawal na moom mi nga xam ne moom mooy sangu munkat yi bu fekkee am na ay munkat moom yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sangu moom mooy seen jiif moom mi nga xam ni moom mu wax moom yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bay bu rëy ca yàlla mi ngi ànd ak nag bu rëy ci àddina tey bu rëy ca yàlla mi ngi ànd ak nag bu rëy ci àddina te yàlla bu bëggee aw doomu aadama yàlla bu bëggee aw nit da leen di nattu loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax. Kon nag ñu ñaan yàlla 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 doon sotti xewal ak njéggal ci moom ak woole mi nga xam ne ñooy saxaaba yi ak waa këram ak woole saxaaba yi ak woole mu ñëw ci ginnaaw bay ko ci leen nit ñi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu wax yi bay leen sa moom di leen leen di tax koragal yàlla subhanahu wa taala yàlla bi nga xam ne ñu ngi bàyyi loo xel doon bis mu ne na leen ragal bis bi nga xamante ni jigéen di nekk si seen borom bis bi nga xam ne moom yàlla dana leen matalee seen jëf kenn ku nekk la nga fay ni mu la def ci leen fam ci àddina te kenn doo fa leen kenn doo fa doon. Kon bis boobu moo tax yàlla dañu dégg di ragal yàlla ngir bàyyi bis boobu nga xamante ni ñu suñu kanam te yàlla fas yéene doomu aadama mu nekk ëllëg mu nattal ko ba mu mag sëkk sortir ko jox ko te nattal ko mu koy nattal du ko jox ko ci lenn du la koy wàññi du la koy yokkal laa yor
bokkati yo xam yalla subhanahu wa ta'ala mom moy ki nga xamanteni mo sax ta adina bi mo sakke adina nak jëlum adina baye na doomu adama yi def ko teyel ko doom baye na ko li nga xam mom moy doomu adama yi lepp lu fi xew mom mo koy xewal ba tax na dafa boole ci li nga xam moy tax doomu adama yi bo gëmé yalla yalla leen sa gëm mo man kalam moy nga gëm sa lay doon yi nga xam mom lay doon ci adina ño xam ni doon ben pomp le ci pomp gëm yalla yi nga xam na def ni yalla subhanahu wa ta'ala def na ko ci li nga xam na def mo moy yalla ba tax lay ñew na ci hadith bu wëru hadith bo xam bu siiw la ma hadith Umar ibn Khattab radiyallahu anhu li nga xam na ni yaron nabi sallallahu alayhi wasallam da ngay yentali jibril mo ñew ci julli ni ñew ci dalal wa xam ni wa taaru la wa rafa'na wa ngo ko xam na ni a kala bu ñu ko metti am ci kita nek am ko xam ni do am le sen bi nga xam lu ko waye dañu jaaxal mo gis ci mom benn bakkar ka bi mo le digi am ci kita lan mo ko indi won dafa do mu jangal ci ni sen ni ngeen muy la jere nabi sallallahu alaihi wasallam ni ci ko ton bokk na ci mom la jere nabi sallallahu alaihi wasallam mo na ko lan moy gëm yalla subhanahu wa ta'ala man iman lan moy gëm yalla gëm yalla bi nga xam na ni mom la ni ñaar yalla yalla ko yalla may gëm yalla bi nga xam mom la ni ñaar yalla yalla boole ci ni nga xam ñoy yalla moy ahlul iman yeren bi sallallahu alaihi wasallam ne jini ko lay yent bi man iman la ko gëm yalla subhanahu wa ta'ala yeren bi sallallahu alaihi wasallam ne ko gëm yalla moy ne gëm yalla subhanahu wa ta'ala iman an tu'mina billah gëm yalla bi tan ko tamen ko bokkale gëm ay malaaka gëm ay jere gëm moolen yeren ti mu yoni waye gëm spirit waye gëm dogal bu neex ba ak na kanyo hadith bo muslim ko solo ah kon bokki nañu xam gëm doom yalla subhanahu wa ta'ala da fay wax ma doom adama bi yobbu ko ci mu jëbbal ci yalla yobbu ko ci mu nangul yalla yobbu ko ci mu dakko ci li yalla di dogal ci mo suuf wa ci li ne adu nakal wa yobbu ko yi ci mo xam ni lepp lo xam ni da nga ko ci adina ci dundum da fa fekk moy lu yalla dogal depp ko lu ko lepp lu ko dalu ci dundum dafa fekk yalla dogal ko dembu ko lu ka dal ci dundum dafa fekk yalla dogal ko dembu ba tax na nabi sallallahu alaihi wasallam ko ci hadith wone la yablughu al-ard haqiqata al-iman jamu yalla du ard bu ci deug deug gem yalla lu mu nga xam ni lepp lu ko dal ci adina dafa fekk war ko moy lepp lu nga xamanteni moy ñu ci adina da nga fekk war ko dal wa lool moy li nga xamanteni moy ñu sopp waye té ñu ci seen doom adina ñu dundé am na ñu bari ci ñun ya ta ko ñu adina do ko yéne seen bokk ci doom lu leen lu ñu rek fi dal seen sankal de mo tax mu dal leen lu leen rek ci seen sankal de mo tax ko ci leen ñu jël adina leen bo ma leen ko seen bokk ya ta ñu ñoo ñoy di doxal ci adina ñoy di sotal ci adina way ñoy di sotal ci adina lool la ak la doon ah lolu la djumte la lay pass pass bi moy nga gëm ni la dal ci adina dafa fekk waru lo mo ni fo dal li la dal ci adina mo ne dama am pass pass amul dafa fekk ni yalla dogal ko ko wala dal li moy pass pass bi nga xam ni yene tibi sallallahu alayhi wasallam ci la yaqi sahaba motax ñoo jaam ñep ndax gëm dogal bokk ni dafa am fu muy yobbu do mo ala moy dafa am fu kay agale ni martaba bu kawé bi nga xam ni sahaba yi ala moy motax ben sahaba yi moy abdullah ibn umar radiyallahu anhu mune ma li bin ci ki nga xamanteni sama bakkan ngi ci loxo mu yalla subhanahu wa ta'ala ne yeen do mu adami kenn ci yeen ku nek bu amon lu toll ni mo dal ko bu ci or wala ci kurus mu jaxé ko dal ko sanaka te mu ko sanaka fi sabilillah fi yoon yalla abdullah ibn umar radiyallahu anhu neena yalla du ko nangul sarax boko am lu mo reene ba jaba mu ngi gëm li nga xamni moy doon yalla subhanahu wa ta'ala ba tey ñu ngi ko wax ya subhanahu wa ta'ala mo tek do wax ni ci ñu nga xam ko mo mo fa ben sahaba yi di abdullah ibn ni ubay ibn musab radiyallahu anhu mu wax ak doom di ya doom di doom rek di xamal doom ak adina da waji mo la wax rek waji do wax ni mu leen ngay wax sa doom di nga xamal adina di nga xamal li ngay xam di nga xamal li tax yalla subhanahu wa ta'ala ko ubay ibn musab ne lay ñow doom ey ñow doom ma ngi lay seené ni do mëna mos tax ko gëm yalla do mëna xam gëm yalla li sax lu dul da nga dem ba ak ci nga xam xam bu woor ne lepp lu la dal ci adina dafa fekk war lu dal
لكل ما تسأل له فيك الورد والمي لكل ما يسأل له فيك الورد والدم هناك يمكن أن النبي صلى الله عليه وسلم كيف هو أخبر جبن كأجنة وليات بلا تبين القصص من القصص من ينتيني أبوك وتيمن أول أرون في رواية الإمام أحمد النبي صلى الله عليه وسلم من يأل جبك بنك كان الحديث نولا يأل جبن القلم قبل أن يخلق السماوات والأرض يأل بنا الذي يخدم ويحلم يجيد من بنت أسرع نعم جبني جبني أكت يا أحمد تلي خالد بن إمام أحمد تلي وعي منه ليال بنت بن وعي خالد بن بن لا لا بن بن خالد بن بن خالد بن لا لا بن لا لا بن يوبر ونقول بن بن لم كل واحد يأتي أدنى لم كل واحد يأتي أدنى وترى يوم القيامة ولا ينبي صلى الله عليه وسلم رفعت الأخلاق وجفت الصحف خالد بن بن من ربنا يكفي من يوم لن يبين الوقت دائما يقولون في صحبه قال أنا يقولون مهارما لنقول له أنا خالي يالي قولت يوم شكاتي أقول له أنا صحب سجنة يالي سبحانه الله يبين في يوم نيوم في مصنع إمام أحمد في مصنع السنن ابن لين يقول من دمنا تجد صحابه من يتبه يبين كعب ببي الله عنه من هو؟ من دفع أنه يجيش سوى من أسأل خيالي في سيك ساكة تبرو da fa amul waye to bi waye moy sama xel da nga taxu da ngay ci sakati ci li amul moy do won ha ko may ni ko wax ko li nga xamanteni mom la am lay ko waro xam sax man ko may da ko may ni ko bo fek ko ni ni yalla wo segal la lu tolli mon tan ko ko ci wuss nga jox ko ci yow yalla yalla do lo xam amul mukk yow lu lu da nga xam ni dara lepp lu nga ci adda fek lo xam yalla do lo ci yow lepp lu nga def ak la fek lo xam yalla do ko won ci lool fi xamoon lepp lo def ci yoon yalla yalla subhanahu wa ta'ala mo na ko da bo gën non adina ci leneen lu mëni da nga bok ci wa safara di ko adina ko wax ci wol sax neena do ko jëf la ak li da ko ñu xaar ko def seen wa fe sahaba neena la ci adina ni mo xol dem ci xol lay fatu ñu yalla dem ci seen ñu mustaal waye ñom ñepp ben tabu bi lañ ko wax dëgg mo bi mo ko yéne ko ka ton non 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 moy lepp lo defal yalla yalla ko tam do defal ak asraxel do li mo tan mo ci mo do do da nga gëm ni da la ci adda da fekk ko la mo do la moy do la ci adda da fekk ko la dal bokk yi dañu xam ni jox dogal da fay wara do adam wara mo ci adina mo na fi yalla subhanahu wa ta'ala ñu xam ni yalla da fay lepp jaamo waye ñu lan tax ka bay dëgg da ko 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 xamal ci adina be waye yalla may lepp jaamam ngir yekati ko martaba ci taw ci ko ngir boole ko ngir boole ko ci nga xamanteni mom yalla lay do yalla nabi sallallahu alaihi wasallam wa rahmatuhu sete do barmi inna ashadda an-nas bala'a al-anbiya yalla nabi mo len motax ñi gëna tan ci ko suuf ci moy ñi gëna ko jëne ci ñoo gën ci ko suuf waye ñoo gëna metti tan ci ko suuf li len yalla nek jëf ko len ko mu adam da ko tan ñoo ñoo ñi gëmal yalla ci ko suuf ndax ñoom la yalla xor ba mu doy ne mu tan na leen lu leen ci ay jaamam da ko gën leen di nattu nattu yo xamante ni kenn mënu ko bisa kon bu la yalla nak ko yow bu gëm bu yaakaar ni yalla ba bay bu la yalla nak ko bu yaakaar ni yalla bu bëgg bu la yalla nak ko bu yaakaar ni yalla bu bëgg ko xam ci ko suuf teet waye ñu xam ni gëm ko bal mom da fay laaj ay bir ñepp ci martaba lo xamni bo xam xam ni d'accord ci nañ ko bëgg gëm ko wala da ngay gëm ñepp ci moy wax yi moy nga xam ni bo xam ni d'accord nañ ko tepp ko ci al ilm wal kitab wal mashi'a wal khalq al ilm moy xam xam wal kitab moy bind wal mashi'a moy ciowal wal khalq bind bi ci def moy lan gën wala gëm ki nga xam ko ko wala day gëmale bi nga xam mo moy xam xam yalla bi nga xam do ko ci julé ndax yalla moy nga xam bokki mo xam deug xam tay xam suba bu ñu nak lay dem ko ko kenn ñu ñu yalla xam xam bo nak do ba ci wol wéte yalla subhanahu wa ta'ala da nga wara wéte yalla ci yalla moy ci xam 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 bi ma sëf bi nga xam ni tan ñu tay ni rabbi allah wa khair alima ma ta wa alima ma lam ma yaqul wa alima ma lam yaqul law kana bayyin mo la yalla ni xam ni ñu ñoo
على البعث ويحمي ورده خلينا نقول لوالده وسقط يوم الدنيا ونقل يوم وضيع القران خم فهم في من اليوم وارجع سبحانه وتعالى في القران وكان الله بكل شيء عليما قال لنا نبلع وكان الله بكل شيء عليما لبلع فما لله سبحانه وتعالى فعلمه فخم فهم سبحانه وتعالى لن يخمن الخم فهم يا الجن يا الجن يمين خمس ياتانا امتي تخم فهم من تنبلي امتي تنبلي بعد ذلك تسعر وفي الله سبحانه وتعالى وقال يا سبحانه وتعالى ديواني مو يا من ووتك لب نون لا خم خم ووتك مو لب وهي لي تكبر به شيء وهو فريق المصير على يعتبر بما او لمن من تمن من مريم نيمو ووتك لب سير نون لا ووتك لب خم خم كون خم خم يا لب من تنبل خم خم لو قال لو قال دا في خم خم يا لب خم خم لو خم لي غير جيتو لو دو غير بو جيتو waye ñu ko xam ko yalla keen fi yalla la may xam ko ci aduna sa xam ko ci reer la xam la doon do xam da nga reew xam ko da dina nga jang xam ko la xam la xam yalla subhanahu wa ta'ala am lool wala yalla subhanahu wa ta'ala wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun yalla da nga may genn ci seen biir yaay indi len ci aduna xam na da yeup xam len da ko fi wonew tay ay daraja ko fi wonew ci xam xam nana xam nangam ma xam nangam yalla ne dem bi may genné ci rabbi yalla ngeen genn ci and yalla xam won da kon sa xam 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 yalla wu dem da yow la sa xam xam dafa amale ci xamal bi sa xam xam dafa dafa amale ci ñak xam wala ak ci xam yalla na xam xam da na mu ci ñak xam mom dafa soso ci xam jeex ci xam ba ko yalla subhanahu wa ta'ala ba ba ko may ma ko nga xam ni bo lo wéddal yalla ci maratibul iman do tam moy na nangou li yalla subhanahu wa ta'ala do ko ci andal ñu ko ko baye yalla mo wax ci alquran ah yalla mo ci alquran la yalla ta'ala anna allah ya'lamu ma fi samawati wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala allah yasir yalla subhanahu wa ta'ala mo ko ni mo yalla subhanahu wa ta'ala xana xamul ni moy ki xam li ci kaw asman ak ci suuf moy ki xam li seen ci gëkke te yalla ne dal lolu yepp nak man ko defal man ko tegg ci jëndu té bu ñu tuddé dal ko xoxo sa ko sama yalla la ko ko def ko ngir leen ma sant yeen do ba ni ngir leen ma ko ma ko ba ko ñetti ma ko bi di ciowal yalla subhanahu wa ta'ala do ba am wala gëm ni lepp lu yalla subhanahu wa ta'ala dal la do am ko fi lu yalla subhanahu wa ta'ala ko moy am ci ciowal dal do am ci addu lu ci ciowal yalla subhanahu wa ta'ala لله سبحانه وتعالى في القرآن من إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون ينزل ما تبي ربي لن يخبرني يلا سبحانه وتعالى كفر بنت لم تكن مفسر لغة من ربعين ورغم من الله خالق كل شيء وهو على كل شيء قدير من ربنا كل شيء خلقناه بقدر وقال تعالى والله خلقكم فما تعملون yalla ne lepp lo bindu bindu na ko ci dool yalla ko dama la bindu yeen do wala ko bindu seen jeuf yalla yalla ma ñu may jeuf top yalla yalla ko ci nga xamne ni gëm ko yalla subhanahu wa ta'ala akhu wa rasmu wa astaghfirullah wa la ilaha illa astaghfiru inna allaha ghafurur rahim alhamdulillah alladhi لا يكون شيئا الا بمشيئته وكيف يشاء واين يشاء ومتى يشاء والصلاه والسلام على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين وبه يكرم سبحانه الله سبحانه وتعالى من احمد تلك التوحي سام دار مختلف تاثير من في شوبر الفاعلين دار مختلف من في شوبر كما خم نكالي امي اكثر لي امي اكثر لي امي يجد الشيخ صلى الله عليه وسلم تدول لي يا الله مصفح ولو جيد كرم أجل من تكون أبو أكبر من مولا صحابه عباد الله فإن الإيمان بالأقدار يكسب المؤمن راحة الروحاني وكي قبل دفعي من يجولي دفعي جعجولي لدعم الموهي راح نفلة جهدنا
تمعنينا خلق رجعاتنا قوة الإيمان قبل رجعاتنا يجب قبل رجعاتنا فالحنا قبل رجعاتنا فيتخدم على الإيمان التي ببطنتي من تمام التوحيد معنى تبقى رجعاتنا دبر دبر ومن يوم مرتدي سجوم تقوي هذا وقت جيبي تري على نحوي سلم البر بكم تأتي من سيد الأدب يا أنبيتي ولا بكم أنتم سلم البر يا فوقي أنت تقوي قد بقى من تجي دم دم تجي سجوم على ويقول لك وقت جيبي أنا من أهل تقوي بقول لك وقت جيبي أنا من ذي شوك بكم تري على سبحان الله أبدي تجي من بقول يا أبدي وقت الباي سيد تري على سبحان الله يا أبدي gam ya ndal gam do wala ni ci dooma moy bo xam bu fekke yalla subhanahu wa ta'ala do na do mo dal ni am xam xam bu wepp bo and ak yaqeen ne yeen ci yalla do wala dama munuma ci dara ludul ma jepp lu yalla subhanahu wa ta'ala duma salit duma metti duma def leneen way may nam do wala yalla subhanahu wa ta'ala lolou ni da fay def da fay def ci dooma adam yi manam matta bu ri yoktu li xam bu moy gam yalla yekati ko li nga xam mo moy dara ci kaw yalla subhanahu ci kaw yalla subhanahu wa ta'ala naka non ni bokku na ci li nga xamanteni dogal gëm dogal naka xal do mu adam moy kepp ko xam do gëm na doy do ko fek bu ne ko xam ñu yéne ci kaw suuf na do ko fek ni ko xamanteni da fay mana bëgg jël nit ñi dello ko ci bokkom yéewu ci bokkom da ben ma def ni won ñu ne djum mo jabar mo ne djum yakkar mo jabar way jabar amul ko yalla jappale mo jabar ko yalla jappale mo jabar ko yalla jappale ko don yobba yalla jamm sa wa mo tax borom subhanahu wa ta'ala yoni ma akhara min musibatin fil ard wala fi anfusikum la fi kitab qabla an tara inna dhalika la ila allah yasir li kay la tahsaw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum yani nay nga xamne yepp lu dina ci ko suuf ci man yalla subhanahu wa ta'ala ta doon da doon lu ñoom yalla subhanahu wa ta'ala waye la ko xam yalla jël jël di bañ di metti di miser ba ag sax di xaw ba ag sax di torofal ci adina ci mbir mo xamanteni recc na la sa adina lo xam da ko doon amal wala lo xam ni dal na ci adina ga yaakaar ni sa bop na ngay solal sa bop di miser di ni may xala taxaw lolu yalla subhanahu wa ta'ala damay dogal lolu taxul won may dogal lolu dogal lolu ngeen bañu bañu yaraa ko gëna do yaa ko do wal yaa do ko saxaw mo tax do fekk mu am julit do xam ko gëm yaa do saxaw am ko gëm yaa mo xamanteni tamit am na den problème ak na rek nga gis ko problème bobu japp ko mu feebar do bobu gis ni rek la ko gëm mo dess na da ko gëmé yaa lay nangul la yaa rek ci kaw suuf da ko nak mo lay yaa rek ci kaw suuf da ko rek bo way fe ga dal ko tuddé sa dal ñu kon bokk ni do ko am na solo bokk na ci ñi ñi ko do wa ala wa tay mo do wal mo le do mu ala wa bo fekke yalla subhanahu wa ta'ala dogal ko day gis ni dogal bi ni yalla def ko indi pour nat ko pour exemple ko wa du gis ni du ko gisé sa wala ko wala sa mais yalla dogal na exemple ko nan la wala na ci kan yalla lan la wala tax ci kan yalla lol lay gisé bu ko defé nak mu jëlé ci mu mul mo nam ko dogal yalla ko jëlé ci yimu dul ci wa nabi sallallahu alaihi wasallam ne motax ni gëna taal mu nañ ci ko ñu joxon sa ko yëneenti top ci ne ca top ci ñew ci mba top ci ne ca top ci ñew ci mba top ci ne ca top ci ñew ci mba kon ci mba xay do mu aama la yalla ko do ma yalla bi sallallahu alaihi wasallam mu ne jappal bi yalla dina la nañ ci sa gëm gëm dina la nañ ci sa diine dina la nañ ci li nga xam yalla ngay wote wo sa ko da degg la wala degg ak yalla gëm gëm yalla gëm nga yalla yalla mo leen dal nak ba xam sa gëm ko mu nak degg la wala يَنَبِي صلى الله عليه وسلم ما يزال المؤمن ما يزال البلاغ للمؤمن والمؤمنه يَنَبِي نيا نانتو دوتي دي جاب جولي كو غور اك جولي كو جيجين سي بوت كوم سي اي نابو تام سي علالم دوكو باي يَنَبِي موي واخ نيا نانتو دوتي دي جاب جولي كو غور كو غور يالا اك جولي كو جيجين كو يالا سي بوت كوم مون سي بوت كوم اك سي نابو تام مون سي بوت كوم اك سي علالم مون مون سي بوت كوم ديكا جاب ديكا جاب با bokay bayyi da kay bayyi mo dajje ak yalla fekk ben bakkar de sen bas kan na allah akbar ko dinga ci nat ñu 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 pour lan pour faxa ni ci bakkar pour faxa ni ci ñoomte pour faxa ni li nga xamanteni moy wal mer yalla la lay moy wal bu ko yalla la lay waye fekke yalla tattu la yow ci sa bok ci sa yalla ci sa yobbi yalla
نقل سي جابو نقل سي جو غسان غوي بوبا دي نبي صلى الله عليه وسلم اي نتي ني انا نقل باي جي بوكو تي تي بوكم تي انام تي جابو بابا دي جي يالا فك دي سي بوكا تي باكا يالا دي يالا ابو هريره بن سيدنا الحديث البخاري ومسلم وغيره وانا نبي الله بي خير يوسف او صاحب فشكر وكان خيرا وإن أصابه الضر فصبر وكان خيرا.
julit bu ko ñu neex dalé ci wol bitto ko sa tiyam da dalé yo ko delu tiyam bu nakkar ñe mu muñ ko ñaar yepp nekk li nga xamni mo moy tiyam ah kon na bokki ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla bo res ñi nga xamanteni dañuy muñ tay nango ay natto da do do bokki ki gëna dox ko ci addu moy ki nga xamanteni dafa do dox ki gëna sonu ci addu moy ci ñak do dox ki ya xamni addu mo koy rebo mo wara may bopp mo wara xel bopp mo wara jox bopp mo wara jox nak waye ki nga xamni mom dafa yalla aduna bi sa aduna man kenn la sa jami dund yow yaay ko wax gëm na li ma wara dund ci aduna dama bokk bare koku da fay nopp lu ci aduna amul problème bu ko mëna téré ñaw amul problème bu ko mëna téré nek ci jamm amul lépp mo né ci jamm ndax gëm na lépp yalla la bo amé yalla la bu déggé yalla la yalla yalla lay gëm jox yalla yalla mo ci xamal do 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 اللهم اجعلنا ممن يؤمن بفضلك وقدرك ويرضى بقضائك ويقضى بقضائك ويؤمن بلقائك اللهم اجعلنا من الشاكرين بنعمك المثنين بها عليك المستعينين بها على يقينك اللهم اجعلنا عند بلاء الصابرين اللهم اجعلنا عند بلاء الصابرين اللهم اجعلنا عند بلاء الصابرين المحتسبين للاجر والخلف منك يا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.